am solo analyse bu pertinent yi nga xam ne nag kii di Sa Ndiogou daan na koy amal comme nu ñu ko doon waxee man nañ ne sax lii moom jaaroon na fi kana nag ñi nga xam ne dañ leen a jàpp ñu teg xaalis bu takku ci taabal ji ngir ñu libérer leen bàyyi leen loolu xaalis boobu noonu état dañ ko war a jël dugalaat ko ci réew mi su ko defee nag mu jural njariñ réew mi ndax nag ay milliards ñu tudd ko 12 13 jëm kaw loolu moom kenn waru koo bàyyi daal muy naax saay loolu nag la avocat kii di Farba Ngom daal di wax ñoom jamono bi nag bëgg-bëggam mooy gars yi ñu jël proposition bi nga xam ne kii di Farba Ngom daan na koy def mooy milliards yi nga xam ne teg na ko ci taabal ji ñu daal di koy récupérer libérer Farba Ngom après nag ñu jiima masla ak nu ñu mën a defee rek ba nga xam ne daal kii di Farba Ngom dina am liberté loolu daal la ñu teg ci table ji jamono bii mu nekk nag loo xam ne dinañ xaar bu xam mbir mi ndax li nga xam ne daal moo di médiation dina am seen diggante maanaam daal mbiri daal est-ce que dinañ bàyyi lii mu jàll am déet wala kii di Farba dañ koy continuer di téye ba léegi mais daal lu mën di xew dégg ngeen avocat am kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko bëgg-bëggam du leen lu dul nag du dëggal wala ñu jëfee li nga xam ne Farba bëgg na ko jël xaalis bi nga xam ne daal teg na ko ci taabal ji mu nekk ay milliards comme ni ñu ko waxee récupérer ko jiima masla ak Farba bàyyi ko ci kaso bi nga xam ne nag fa la nekk ñu libéré ko su ko defee jamono bii dëkk bi dafa dëgër lool réew mi ñëpp gis nañ ne amul xaalis ñu nekk ñu ngi wax xaalis bi ñu leb bari woon na ñu fi newoon te ba léegi bor bopp mënuñu koo fay loolu lépp nag buñ ko xoolee gis ay milliards yoo xam ne nag mën nañ koo récupérer te du leen a jural dara dañ koo war a récupérer yooyu milliards nag nekkul lu dul milliards yi Farba Ngom teg ci table bi am ñu jàpp que ne nag xaalis boobu ci boppam sax nekkul xaalisu Farba waaye xaalisu askan bi la comme xaalisu askan bi la nag dinañ jiima fexe def ay pexe ba xaalis boobu ñu récupérer ko te du nekk nag loo xam ne maanaam dafay nekk proposition bi nga xam ne moom la Farba bëgg mooy joxe xaalis bi ñu bàyyi ko mais yoon la ñu récupérer xaalis bi ndax xaalisu askan bi la moom xaalis bi mu bëgg a teg table bi sax nekkul alalam waaye alalu askan bi la ndax nag loolu moo tax ñu téye ko te comme téye nañ ko nag mbir yooyu dañ ko war a leeral moo ngi noonu am ñu gisee noonu ñenn ci sénégalais yi waaye daal moom avocat am comme ni ñu wax moom la wax moom daal ñenn na état jël xaalis bi dugal ko ci réew mi ndax réew mi jamono bi soxla na xaalis te bàyyi Farba Ngom mu daal di ñibbi